dama ne ku mën a xeex na xeex ku mënul xeex na maadu ci li ñuy xeex waaye kenn duñu tënk ci yooyu. ñenn ñi dañ naan waaw 4 avril feetu armée bi la kon weeru ko ñun 4 avril kenn tuddul 4 avril 4 avril suñu 4 avril ñun ñëpp la te armée bi kenn ëppale wuñ ci kenn gënuñoo fonk armée bi ñun dañoo xam lan mooy armée waaye li ñuy xeex bokkut ak loolu te gëm naa ni li ëpp ci armée bi ànd nañu ak ñun ci li ñuy xeex dama gëmmu ko sax dama cee am yaqin moo tax bu leen kenn dugal ci débat yu amul solo bu ñu deltoo gannaaw rek mooy may nañu Macky Sall fu mu jaare ba faw te kenn dootul noyyi ci biir Sénégal kenn dootul am afiya looloo tax nag ma ne waxu procureur sax taxu ma woon a jóg waaye procureur dafa wax loo xam ne ay wax yu teguwul ci dëgg la may wax sénégalais yi nag procureur bi doon wax tey muy baaxum ku ma xam la ma xam ko daanaka sama mag la ndax yàlla dafa def rakkam bu mu bokkal ndey ak baay doon sama xaritu benn bakkan lenke ñu ànd jàngandoo première année ba 4e année université bu ñu jógewaan université ñëw vacances Thiès këram cité la bi dama fa daan dem toog rakk ji da doon ñëw seet si ma ñu dem ba mu doon affaire u famille day ñëw fii sama kër daan na fi ñëw daan naa ñëw këram fii à côté procureur baaxum bi waay juram bu jigéen feebare ñu entré ko fii Ndakaaru sama jabar moo doon togg añ chaque jour ñu yóbbul ko suñu yaaja ba keroog ni ko yàlla moomee kon kooku xamantewuma ko su ma waxee nag waxuma ko pour yoole waaye li tax ma wax ko mooy won Sénégalais yi Macky Sall ni mu bonee ci justice su Sénégal ni mu munee jël nit wàcce ko ba ci suufa suuf imma dafa am ay dossiers yu mu téye ci yow doog la fal fi mu la fal nommé la fi mu la nommé ne la li ma bëgg ngay def wala mu am lu mu la dig ci xaalis wala ci alal nga topp li muy def foofu la justice bi toll du justice bi yëpp nag waaye ñëpp xam nañ ni magistrat yi bañ yëpp tey sonn nañ ci justice bi gis ngeen mouvement bi passé ñi doon bañ ñëpp jël nañ leen sànni leen fu sori jël seeni nit teg leen ne leen li ma bëgg ci Ousmane Sonko nga may defal mooy warul nekk candidat en 2024 baaxum bii bu toogee tey di wax mel ni ku ma xamul di essayer gëmloo Sénégalais yi ni man Ousmane Sonko terroriste la dama naan àdduna lu doy waar la waaye noonu la Macky Sall mel ak justice ñi fi jox cër yépp ndomb tànk bu tax ñuy wax ci justice bi ku xam seen jaar-jaar ci wàllum magistrature di nga xam ni foofu du woon seen place dossiers yi ñu am yépp ci biir magistrature ñëpp xam nañ ko baaxum xamante nañ bu baax ànd nañu ñaani jabar toog nañu naan ataay def nañu lépp moo tax moom li mu wax xam na ni du dëgg moom li mu wax bu ñu daje woon léegi li may njëkk mais sama rak comprendre ma rek li mu wax ci boppam xam na ni du dëgg xam naa ni ay mbokkam yi ma séqal man buñ ko déggee tey am na ñu leen métti te àdduna dara jarul yenn yi waaye ma dellu si ci li mu wax baaxum dafa wax ni benn man ba léegi ñemewul waxul sama wax de man ci li mu wax ni dañ ma doon essayer faagaagal wax na ci El Malick li mu bind wax na ci presse li mu bind waaye ñooñu ñëpp balaa ñuy wax man maa njëkk a wax man maa ne dañ ma doon essayer faagaagal dañ doon essayer faat sama bakkan te ñi ko def waa police la xam nga man li may wax dama koo ñeme man raayantuwuma laqatuwuma li may wax dama koo ñeme ndax koo jàkkaarloog mu taxaw yor li mu yor pompe la ko nga gis ko nii ci biir bët man kooku kenn duma ko nettali Maître Ciré Clédor Ly gis na ko Guy Marius Sagna gis na ko kon naka la ñu mën a nee man ma génn ne dañ doon essayer faat sama bakkan te ñi ko def waa police la waaye man porté ma plainte moom procureur yéeguma fu mu autosaisiro mu dem di jàpp ay nit di leen tuumal di wax loo xam ne dara du ci dëgg wax dëgg yàlla am naa déception trop ci grand baaxum ba ci kanamu yàlla ndax yargasi bi mu tudd yargasi sama rakk la di ànd ak man ñépp gis nañ ko su ma nekkee ci oto bi sax yenn saay mooy taxaw ci kaw yor drapeau bi su may tukki moo may gunge ba aéroport ba ci avion bi ndax comme aéroport lay liggéey
am na droit dugg, mooy taxaw ba escalier avion bi Yarga Sy ngay gis mu taxaw foofu. kooku confiance bi ma am ci moom lu ma jox ma lekk, lu ma jox ma naan. Bakhoum ñëw taxaw ci kanam Sénégalais yi naan Yarga Sy moo jël benn liquide def ko ci benn mouchoir jox ma. Yarga Sy li mu def ci liquide bi ñu sànnee lacrymogène yi ba mënuñoo xoole vinaigre la jël, vinaigre def ko ci benn mouchoir ne ma président am nga taf ko sa bakkan pour mun a noyyi. loolu bokkul ak policiers yi liñ ma sotti. mu ñëw taxaw di wax lu dul naka su dul noonu ñu dem jël doomu jàmbur ji dem dugal ko ci kaso bi. ba pare mu naan information judiciaire la ñuy ubbi. may leen procureur waxul dëgg. li ñuy nëbbu ñoom ak li ñu ragal waxaguñ ko. ndax nun liñ ci war a def nañ ko. comme mbir mi biñ ñu ko sottee am na lu bari loo xam ne dafa tisoon ci suñu yére. man ma xamoon ni fii boo ko fi yóbboo ñu def pression ci laboratoire yi la ñu war a dak yóbbu génn nañ ko réew mi te nee nañ ñu fan yi dinañu am résultat ci analyse yi ñuy def. bi nee nañu wër nañu fu ne pour am sama dossier médical ñoom lu ñuy doy sama dossier médical ñoom amuñu droit laaj sama dossier médical. dossier médical secret la ci anam yu ndaw a ndaw yu xaw a diis sax yu xaw a jafe. la yoon mun a may ñu accéder dossier médical jàmbur ñuy convoquer ay médecins di leen bundu xatal fii may wax yéen nii tembe sama benn médecin bi docteur Bouros dañ ko convoqué waat tey convocation bi yëpp mooy ban façon faj nga ko defal lan moo ko dal ndax defal nga ko certificat médical pour mu bañ a dem procès yëfu ñàkk fayda yooyu lañ doon laaj samay médecin man bi ma duggee ci hôpital bi laa xam ni comme état saay-saay la ñu yor état wuyu la seen yoon newul ci loi moo tax ma ne leen ku dul samay médecin bopp du ma jege su dul woon sax loolu man fi ma toll ci dëkk bi nag fi ma toll ci politique ak ñi may rëbb ñëpp xam nañ ne nag sama yaram du ma ko jox n'importe qui dama am ay médecins yoo xam ne ay ati at maa ngi ak ñoom moo tax bi ma duggee ci hôpital ba dama ne waa hôpital ba seen plateau médical bi la ñu soxla waaye nag am naa samay médecin ñoom laay woo ñu ñëw xool ma samay médecin ñoo ñëw spécialité bu nekk orthopédie ophtalmologie nu mu tudd pneumologie médecin généraliste yépp dama woo samay médecin ñoo ñëw xool ma la ñuy bind ñu bind ko bu may jógee ci hôpital bi bàyyi ma fa sama dossier médical parce que su ma ko fa bàyyi woon dem nañ ko jëli te duñ ko teg ci yoon sama dossier médical mi ngi nii moo tax procureur li mu doon liir xaw ma moo ko créé xaw ma fu mu ko jëlee sama dossier médical mi ngi nii ba may jógee ci hôpital ba ñu bindee li ñu bind bépp ba médecin bu nekk def li mu war a def damaa jël sama dossier médical génne ko andi ko sama kër gii maa ngi ko tëj sama biir kër nee na liir na dossier H23 00167 ñoo xam fu ñu ko jëlee peut-être li fa nekk mooy la ma fay ci chambre bi ma occupé waaye sama dossier médical de bu soobee yàlla du procureur du juge du kenn koo xam ne di nga xam li nekk ci sama dossier médical bi